jamono ji may wax ak yéen maa ngi nii ci tribune découverte dend ak supporteru Balla Gaye dañ leen di bàyyi ak ñoom ci ambiance bi nga xam ne tey war nañu ko dund fii ci stade Demba Diop jamono ji may wax ak yéen daal moo di ne stade bi tey foo sànni mbatt mu tag supporter yi fans club yi mobilisé wu nañu ñu mbay leen tuuti ci ambiance bi sama gars yi lu ngeen wax waaw ma ne yéen tambour major yi la ñuy waxal dañu leen di ñaan buñ leen ne taxaw leen ngeen arrêté loolu mooy lamb léegi nag li ñu bëgg mooy dugal le grand champion Yawou Ndiaye aywa yaa ko forcé aywa Yawou Ndiaye dañuy dem ci supporteru Baboy le Mbarodi mi nga xam ne teel naa dugg si fii te stade Demba Diop wane boppam teel a duus teel a jublu ci li nga xam ne moo di ay débat débam ak ay xar foofu faam ñu xool nag gars yi lan la ñu indaale Balla Gaye 2 le lion Balla Gaye 2 le Mbarodi ay supporter am a ngi nii bu ci kanamee tuuti di ngeen dégg ñoom ambiance bi ñu kii aywa Malick Niang aywa Malick Niang Yawou Ndiaye tànnal na ko pare waaw aywa Yawou Ndiaye aywa waa Kër Parcelles aywa Yawou Ndiaye gis ngeen ambiance bi am sama ginnaaw supporteru Baboy jóge Pikine jóge fu nekk ci Sénégal barki démb bi ma waxtaanee ak Baboy ni ko Baboy dama bëgg a seet sa fans club yi mu ne ma Malick man aw ma fans club li ma am mooy ay supporter yi nga xam ne fu ne la ñuy jóge ci réew mi ku ne ñëw supporter si ambiance baa ngoog bu ambiance bi jeexee ñu dellu si ak yéen ci li mbër yi waxoon ba ñu dooree ak léegi ñu dugalal leen ko kon ambiance avec les supporters de Baboy. jarul ngeen tiit jarul ngeen ragal bés bu ne am naa ko fi takkusaan bu ne am naa ko fi ndaanaan bu ne daje naa moom. dama lay xamal ne Balla Gaye mbër ak i mbërëm dama judd ci bëre xaalisu lamb lañ ma ngeen téye yow kenn ngeen doon la xaalis lamb. wala dinaa la yar munoo maa yar ba may ki may yar nañ ma L'histoire retiendra. Les générations futures se souviendront qu'un soir du 1er août, deux lions se sont affrontés au stade Demba Diop.
jërëjëf gis ngeen Yawou Dial noonu la dugg see moom mi ngi war a bëre ak italien bu ci kanamee tuuti xam naa dinañ leen won tuusam li nga xam ni daal moom la ñu mën a jàpp moo di ni tey nit ñi fu ne la ñu bàyyi ko ci biir réew mi ak bitim réew ñëw seetaan si làmb ji Baboy ni ma leen ko waxee moom ngeen gis noonu teel na dugg si ay supporteram jóg nañu tàcc ko mu saafonte ak ñoom mettre leen en confiance daal di daw 100 mètres boobu nga xam ne moom la daan faral di daw daal di def frein brusque kon yaakaar naa ni bu ci kanamee tuuti du ñàkk ki nga xam ne moom moo di son adversaire muy Balla Gaye 2 dugg si le Marodi mi ngi noonu un lutteur d'expérience waaye mbër la mi nga xamante ni tamit du dellu ginnaaw du tiit du raf du jaaxle kon bés bu ne wax na ko am na ko fi takkusaan bu ne am na ko fi supporters yi jóg nañu l'ambiance avec les supporters. Baboy a ngi noonu rango sengoori seex ay fas seex i tamit ab soccu xibla gu ne mu jublu fa tàllal loxoom def ay ñaanam